Assalamualaikum sama gars yi bienvenue daleen ak jàmm seen bi di Galsen High Tech mbégte contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen sama gars yi tey si biir vidéo bi nañ leen bëgg a wax nan ngeen di def ba defar seen intro personnalisé wala nan ngeen di def ba defar seen li nga xamante ni mooy abonné personnalisé parce que gis nañ ni abonné yu bari gars yi dañ koy télécharger def ko seeni vidéo mais boo bëggee personnalisé loolu abonné boobu nan ngay def ba def ko lañ leen bëgg a wan tey si biir vidéo bi mais comme d'habitude bala ñooy dem ñu ngi leen di wax ngeen ni abonné boo leen abonné ba noppi ngeen activer cloche bi xam ne lépp vidéo bu ñu dugal bu ne rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot pour ñu def loolu nag nañ soxla ñaari application bii di Pixel Lab ak application bii di KineMaster ñaari application yooyu la ñuy soxla fan la ñuy commencé mooy dañuy commencé ak application bii di Pixel Lab bu ñëwee nii ci Pixel Lab bi moom nag daanaka du ajo ngay choisir benn format boo xamante ni bu fekkee ne format YouTube la mooy nekk bii nii mais dañuy choisir format bii nii nga xamante ni mooy 1.1 kii nii xam ne dinañ mën a gën a nekk en l'aise bu ñuy monter li ñu bëgg a monter léegi bu ñëwee fi ba noppi bu ñu tàmmee suñu format bi ba pare nan la ñuy def fii nii mën nañ ñëw fii choisir couleur bu ñuy bëgg wala ñu def ko couleur transparent bii nii. mais duñ ko defagum couleur transparent bi léegi dañuy dem ba monter suñu kii ba pare xam ne fii ni liñ fiy teg dinañ ko mën a gis normal ba noppi doo ko def fu kii transparent bi couleur transparent bi léegi ñu ñëw fii format quoi bu ñëwee format bi ñu def ko nii xëcc ko tuuti mu gën a rëy ñu pose fii nii voilà ñu xëcc nii ñu placer ko fii mën nañ koo def ba mu nekk 20 ba fii nekk 20 quoi voilà ñu ko ne boo paree nga ñëw fii positionné ko position si mu nekk si digg bi quoi voilà mu def nii si digg bi léegi ba pare mën nga ko bàyyi nii quoi comme nu mel nii mais bu la neexee mën nga koo dënkal nii nga def ko nii man damay préférer def ko nii mais bu la neexee yaay xool nan nga koy bàyyee quoi voilà léegi bu ñu noppee fii dañuy dem jëli li nga xamante ni mooy suñu logo mais mën nañ ko def taille bii rek bu normal bi nii rek comme ça yow muy expliquer yëf yi gën a neex comprendre si yow léegi bu ñu ko defee nii ba noppi dañuy dem jëli suñu logo ñu xool suñu logo ban dossier la nekk mu ngi ne léegi defaroon nañ suñu logo ba noppi léegi entre parenthèses di leen wax ne képp koo xamante ni bëgg na logo wala bannière wala affiche mariage wala affiche ngénte wala affiche bu mu mën a doon bu ne rek waaw dañuy defar loolu yëpp dañ koy defar ñun quoi boo ñu contacter rek incha allah boo ñu contacter ci numéro bi ngeen di gis nii nañ la ko defaral si prix bu xéwale lool te yomb incha allah rabbi voilà léegi bu ñu indi suñu logo ñu placer ko fi ñu ko bëgg a placer ñu placer ko nii rek fii baax na mën nañ ko wàññi mu gën a tuuti rek comme ça bi ñu indee bind bi ñu ci bëgg a teg mu gën a mu feeñ quoi bu baax voilà léegi fii baax na léegi ñu indi bii dañ koy copie ñu ñëw fii copie ñu xëcc ko mu gën a rëy quoi moom la ñuy teg fii ci kaw ñu placer ko moom it placer bu baax voilà léegi mu ngi ci digg bi léegi ñu aj ko tuuti voilà mën nañ ko wàññiwaat tuuti rek voilà léegi après léegi ñu bind leneen lu ñu bëgg bind ñu bind ma bind Galsen High Tech voilà bu ko defee ma indi texte bi il faut ma changer couleur bi mu nekk noir wala ma def ko rouge rek ça dépend mën naa ko def noir pour mu bañ a niroog li nga xamante ni mooy affaire bi rek quoi loolu mooy l'essentiel bi voilà nga def ko nii nga wàññi ko quoi nga placer ko fii si kanamu logo bu ndaw bi nag ko koy placer toujours si kanamu logo bu ndaw bi mën nañ ko gën a wàññiwaat tuuti sax attends léegi mën nañu def dañuy tëj yi nii ñu placer ba noppi dañ koy tëj quoi comme ça du déplacer wu voilà xam ne comme ça ñu bëgg liggéey nii dinañ ko mën a liggéey facilement voilà li baax na léegi ñu indi suñu deuxième texte nañ copie bi bu ñu ko copier ñu indi suñu deuxième texte ñu def sama gars yi jàpp leen ci affaire yi mat 1K bokk jàpp leen ci seen bi matal 1K abonné voilà ñu def ni 1K abonné
mu ñëwee moom ñu teg ko ci suufu Galsen High Tech bi ñu placé ko placé bu baax nañ yéegal Galsen High Tech bi tuuti rek baax na voilà c'est bon léegi il faut mu am benn espace boo xamante ni boo indee sabone bi ngay gars yi di cliquer muy tegu fii nii fii lay tegu quoi moom waaye il faut nga bàyyi ko benn espace boo xamante ni dina mën a tegu bu baax voilà fii tamit il faut mu am benn espace boo xamante ni am na benn trait bi si tegu buñ demee si KineMaster bi dinañ leen ko wan léegi bi ñu defee nii ba noppi léegi xam nga lii si yemu na léegi nan lañuy def dañuy dem def ko couleur transparent xam ne lii kese mooy feeñ ñu ñëw fii exporter ko maanaam ñu importer ko quoi voilà ñu bàyyi PNG bi ñu télécharger ko mu dem vers galerie voilà ma fay connexion bi léegi buñ paree foofu buñ paree ci kii bi Pixel Lab bi dañuy ñëw fii KineMaster attends léegi ma dindi projet bi mu fi doon def léegi bu ñu ñëwee KineMaster da ngay choisir nag format bi fii moom da ngay choisir format bii ngay choisir 16:9 bii bu fekkee ne YouTube nga koy dugal voilà léegi ñu def créer bu ñëwee créer ñu ñëw fii si tam sans choisir benn couleur si couleur yii nii quoi ñuy choisir ñu jël couleur bi rek voilà bu ñu jëlee couleur bi ñu xëcc ko ni intro nag bii nag du gudd na quoi mais lu ma leen di conseiller mooy boo leen def intro bu guddee bu gudd warta weesu li nga xamante ni mooy 10 minutes astaghfirullah warta weesu 10 secondes léegi ñu importer ñu ñëw fii ñu jëli li nga xamante ni moom lañ defaroon sànq ñu ñëw média ñëw dossier mu ngi nii Pixel Lab léegi mën nañ koo xëcc nii tuuti ngi nga placé ko xool ba mu nekk si digg bi voilà léegi fu mu nekk nii baax na ñu jéem ko aj tuuti rek voilà mu ngi si digg bi voilà c'est bon léegi boo defee nii ba noppi nga xëcc ko moom it mu amassé voilà léegi ñu dem jëli abonné bi ñu ñëwaat fii ñëw fii download fii mu ngi nii ñu dindi li nga xamante ni mooy fond vert bi la ñuy dindi voilà ñu wàññi ko tuuti ba mën a tegu fii ba nga xam ne nii lépp dina mën a tegu normal voilà léegi c'est bon léegi boo xoolee sabonné gi ñu play nga xool gis nga sabonné gi nu muy défilé léegi dañoo bëgg muy jógee fii ci suuf di jëm ci kaw te ñoom ñaar lañ bëgg ñu ànd léegi dañuy bës ni ñu ñëw fii bii nii quoi ñu xool voilà bii la léegi day défilé di jógee ci suuf di dem ci kaw voilà léegi en même temps photo bii nii tamit ñu teg tamit moom it noonu lañ bëgg muy def di défilé di jógee ci suuf di dem ci kaw gis nga léegi ñoom ñaar ñëpp tolloo nañ da ngay xool nag gis nga un gii nii un bii bu ko weesoo bii logo bi buy yéeg maanaam abonné gi moo ko fay bàyyi mais da ngay jéem fexe ba ñoom ñaar ñu tolloo même un bii ñoom ñaar ñëpp ñu fexe tolloo ci un bi wala ñu tolloo ci 0,5 bi yaay xool foo koy tat tolloo mais fexeel bañ tolloo rek quoi léegi buñ playé nga xool gis nga ñoom ñaar dañuy yéegandoo xoolal bu baax gis nga ñoom ñaar dañuy yéegandoo léegi bu fekkee ne nag par exemple xoolal ma wàll bi animation bi léegi xam nga romb na 1 bi léegi ñu play ñu xool gis nga bee moo ko fay njëkk léegi ñu wàññi ko ñu delluwaat ko ci 1 bi ñu bàyyiwaat ko ci 1 bi nii quoi léegi ñu defaat ko noo xamante ni buy retourné waat quoi out ñu def out ñu def fii voilà ñu bàyyiwaat ko foofu bii tamit ñu defaat ko la même chose ñu bàyyi ko ci 1 bi moom tamit léegi nag ñu play ñu xool gis nga abonné activer cloche bi
sama gars yi daleen laal j'aime bi am nay solo lool si vidéo yi quoi. léegi mu desaat beneen mbir dañoo bëgg teg benn tere fii nii ci digg bi muy daw di ñëw nii léegi fii la ñuy ñëw fii nii si crayon bi buñ ko bësee kii nii la ñuy jël bii lañ soxla bii la ñuy soxla léegi ñu rëdd nii rek voilà léegi tegu na noonu léegi ñu génn léegi ñu teg ko nii gis nga ba mu tegu si kaw rëdd bi quoi. léegi nan la ñuy def fii animation bi la ñuy jël ñu xool voilà bii lañ soxla mais moom nag dañuy fexe mu gën a yéex mu gën a diib bi keneen ni quoi indi ko ba mu sës fii ñu bàyyi ko xool leen bu baax ñu xëcc ko nii tuuti rek mais moom nag warta démarrer ndoo ak yeneen yi quoi parce que bu démarrer ndoo ak ñoom du normal il faut da ngay bàyyi ba yeneen ni ñëw ba placé wu muy doog a départ voilà léegi ñëpp la ñu xool gis nga voilà c'est ça léegi moom it il faut ñu defal ko moom it outro comme ça bu ñëwee buy delluwaat voilà c'est bon ñu xëcc ko ba mu tolloog s'abonné bi toujours de leen fexe muy tolloo quoi muy nii mu ngi noonu ñu fexe bii tolloo moom it ak yëpp ñu dagg fond bi ci suuf fond bi nag du force ngeen teg couleur bu mel ne yéenay choisir couleur bi nga xamante ni moom ngeen bëgg a teg quoi. man maa choisir couleur bi rek mais am na ay couleur yu bari yoo xamante ni mën ngeen ko choisir. léegi couleur bii nii couleur arrière plan bii nii bu la neexee mën nga ko def bii nii enregistrer vidéo bii nii mu nekk sa intro ba tey bu la neexee mën nga ko defaat beneen comme changer couleur bi fii mu nekk couleur vert nii comme ça booy monter vidéo di nga ko mën a teg ci kaw vidéo bi dindi arrière plan bi comme ni par exemple xaaral ñu bàyyi ko ni ñu exporté ko voilà léegi exportation bi yegg na léegi xaaral ñu def retour ñu indi benn vidéo ñu wan la exemple rek léegi comme vidéo bii nii léegi li ma téléchargé sànq bi ma ko bëggee teg fii damay def ni ñëw dindil li nga xamante ni mooy fond vert bi léegi fond vert bi dañ na ma yokk kii bi tuuti rek voilà mu ngi nii léegi gis nga am nga ñaar léegi am nga léegi nag boo ko tegee fii son bi da nga koy dindi day bàyyi xel bu baax boo ko fekkee da nga ko teg ci kaw vidéo da ngay dindi son boobu di daw ci suuf voilà bu ko defee ñu coupé fii léegi ñu dem jëli son boo xamante ni bëgg nañ ko accompagner ak moom ñu ñëw download ana son bi sax ana son bi waaye léegi son bi lañ ci bëgg a def son 8 secondes bii nii lañ ci bëgg a teg parce que son bi son libre de droit la quoi si YouTube voilà son libre de droit la YouTube léegi ñu play ngeen xool quoi. voilà c'est ça léegi bii nii il faut ñu wàññi ko tuuti gis nga parce que yële dañ koy njëkk dem parce que yële dañ koy njëkk effacé moom it il faut ñu wàññi ko tuuti rek amassé voilà xoolal nañ ko dagg fii ñu ñëw ciseau bi ñu coupé ko fii droite bi la ñuy coupé voilà léegi mu ngi nii intro bi yegg na intro bi sax moom 9 secondes la maa ngi naan leen intro warta romb 10 secondes mais bii moom 9 secondes rek la quoi muy noonu kon sama gars yi yaakaar naa ne comprendre ngeen bu baax a baax yaakaar naa ne ni ñu koy liggéey yomb na trop
sama mbokki youtubeur yi rawat na ñi nga xamante ni ñoo nekk si Galsen Tube bi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk si YouTube solution bi yéen a ko moom kon mu ngi noonu gars yi ñu ngi leen di jox dig daje si beneen vidéo jaa ngeen jëf.